bima jappé dañ ma doon torturer dima dor lu metti lu neñu tek ko sama kaw rasala defoon dañ ko ko doon dag paxala yoron pax bobu jamaale sama bop aussi gañ ma tam waji dafa doon ray boy bi bu mu defé non boy bi deret bu beuri motax boy bi dafa xamat légui ñene hôpital ñene yeen ku ci dé ñun dara duñu ci fekk niñ ma jappé mu doon japp bo xamné dafa ñaaw torop parce que dañ ma japp ci aban dama sol moyo sénégal té man may citoyen ko dor ba boy bi xam après waji dorat ko ba boy bi yew mais est ce que les gendarmerie sénégal ñun ñu japp ni est ce que ñom la mais li jaaxal na ma quoi mais ñi ngi sol ay kagul neub sen kanam Alassane Diouf Kër Moussa région de Thiès village Saint-Cyr en fait ñu ngi may jappalé 6 mars fekk ma ngi jogé village Kër Moussa ñon ñew Dakar pour jëni ci dal légui bima waccé ci auto bi nak essant bo ma doon nelaw gëlem na xawma exactement fan la wara jaar légui bima waccé ci la doon dox dajé ak ay gendarmerie ñu woma nama fojé man leen dama dem Colawane dama jëni ay dal ci moment bobu non ñuma pose ñuma laaj lool non non c'est impossible yow dama jëni dal mané le pour la ngir wax lool parce que man dama sol moyo Sénégal ci moyo Sénégal bobu ma sol nak ci lañu sukkunu ko ñu ne dama doon manifester xam nga kuñu japp 7h du soir hotel kon koku manifesté wul te affaire niñ ma jappé mu doon japp bo xamné dafa ñaaw torop parce que dañ ma japp ci aban dama sol moyo Sénégal te man may citoyen biñu dougalé sen auto ñu insisté ni dama doon manifesté man leen man manifesté wuma ñu né man dama bëgg songu si loolu dama koy accepté parce que man songu moy sama candidat man musuma politique day duma démé bi am sañ sañu di wax ci affaire de politique parce que ak Keus Ousmane Sonko parce que dama xamal lo xamné man musuma ko xam ci sama adina motax man ma top ko motax tamit aussi man ma intéressé wu ci mom benen bi moy bima jappé dañ ma doon torturer dima dor lu metti lu neñu tek ko sama kaw rasala defoon dañ ko ko doon dag paxala yoron pax bobu jamaale sama bop aussi gañ ma tamit man ñu may japp après mo xolé sama portable mu ngi nek 7h30 ñu may japp ñuy wërlo après si Alassane si la ñew boy Alassane mu ngi dëgg ba pour ndéssane fa après fa lañu minenté manax mom parce que xawmako won dañ ko dor ba boy bi xam après waji dorat ko ba boy bi yew mais est ce que les gendarmerie sénégal ñun ñu japp ni est ce que ñom la mais li jaaxal na ma quoi mais ñi ngi sol ay kagul neub sen kanam après mu dorat boy ba boy bi yew mu ne ko sa way yew mais boy bi ni dañ kay ganjé rek mu ne ma teur ba silence nopi yeen yalé wote gassa rasse alsan buñu gën dag waji mu ngi yéré pak moy sen pak commando yi sama kanam kay waji dafa don dag rasse bi bu muy dag mu lelli walé li ba li juk deret bi songu fofu yu benen copain mo keuf pak bi ba ñom ñaar sa xawni ci jotté waji dafa don ray boy bi bu mu défé non boy bi deret bu bari motax boy bi dafa xamat légui ñene hôpital ñene yeen ku ci dé ñun dara duñu ci fekk do nañ ma door yo xamné man mënu duma xamné fi la nek wala li mais ma ngi rappeler ben gën bo xamné ni tam aussi doro na sama bot bi bamu deretal bo xamne non xonku won na xonku bo xamne ni man ku boko ni sama beut dina dem be wexar sax duma ko gem aussi tamit mu don lo xamne ni tamit aussi lu metti la ñu dundu fa lu metti parce que tay façon torturer bu nek rek bo xalat ci lu ñaaw ci nit diko jël diko tek doomu adama ci lo xamne ñun musuñu yaakaar ni sénégal amna xol bobu non ñun tek nañ ko motax ñun dañu dem be xamni instant nekati ñun ñi nga xamni ñoo ñu waron ar ñoo ñuy toroxal duñu tek ay fitna yo xamne ni tay yalla ñu sutural sax be deewuñ ci parce que tay bo xolé amna ñoo xamné seen bakkar rod na ci dara warul ko mu ñu tek ay torturer yo xamné ni ap mala sa atuna ko asuma la nga koy tek dooma adam bo xamné bakken la yor buñ ko yobé wakam seen chef bi mo ñew ne ki yob leen ko hôpital boy yi dam boy yi nga xamné dañ leen ki yeb ñu yob leen hôpital boy ñi seen loxo dafa dam ñi seen tanki dam ñi ñu xar seen bop yi après boy yi di wax non waji su xolé sa bop tojul dañuy jël pupicelle bi ñu door tek mu tek ñu dorat fi tek mu tek parce que boy bu ñew day am ay 3 tek 4 tek doon souffrance bo xamne mu doon luñu metti torop te loolu tamit aussi ñong koy ñaawlu torop ak lepp lo xamne ni tamit aussi yeen mu ngeen ci def ba ñom ñu xamne ni ni liñu def doomu adamay du deug du yoon parce que tay dañuy wax Sénégal deku démocratie la mais fi du deku démocratie man dama ko jappé deku dictature parce que tay ñi nga xamne ñoo waron ar ñi nga xamne ñoo waron yor suñu karangé war ñu taxaw tay ñoñu ñoy xex ak ñoy jamolo ak ñun ñu torturer bo xamné bul comprendre té amna ño xamné dañu dem bi ci biir manifestation yi dañ leena boom té bo xol lolu nekkul lo xamné lu rafet la té ñi koy def dañ koy def ci ñom seeni rak ak seeni mag ak seeni jarbat parce que ñoñu nonu di japp di ñu torturer bo xolé ba ci biir ñun amna lu ñu bok parce que Sénégal réew bo xamné ni kèn fo mu di dem rek amna lo xamné ni am nga fa dara